seen émission yendoog jàmm comme ni ñu ko baaxoo saa su nekk bés bu nekk tey jii ñu dalaloon waa Abnaaw Xadara Tijaniya ngir waajal le 13 février di xadara national ba ñuy amal ca stade Amadou Barry ànd ceeg mbokki taalibe yi mbokki xadara bi mbokki diine ji ñëpp daje àndoon ceeg Serigne Babacar Gueye mi nga xamante ne moo yor organisation bi fuñ ci toll. ñu ngi koy waajal ci nga xamante ni mooy matukaay yëpp kuy ñëw ci jàmm waaye kuy ñibbi ci jàmm mbokk yi xadara baa ngi noonu le 13 février lay doon fële ci stade Amadou Barry di nëggalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ñëw leen ci jàmm ñu ànd bàkk yàlla jul ci Seydina Muhammad ñaan ci réew mi jàmm yàlla faj aajo yëpp le 13 février. riddu azba tijaani kay tanaalu shifaan li suduri bila tawaani soo déggee loolu yëg ni nag mbiru tariqa baa ngoog waaye xadaratul jumaa bu mag bii am le 13 février fee ca stade Amadou Barry ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu baax ma yal na ko yàlla dolli leer wa abnaaw xadarati tijaani ñëwati nan bisu Ndakaaru bisu àdduna bisu réew mi le 13 février aajo yëpp faju insha allahu taala.